kon daal li may wane ni tariixa bi daal moom julli la gën a fonk sax waaw. léegi nañu laaj ci beneen laaj ci wàllum tariixa bi ba léegi mooy dañoo gis que ni taalibe cheikh yu bëri ñoom duñu fonk ñu wasifa mbooloo. am na ñoo xam ne sax danañ dëkk ci wetu jàkka ja di dégg wasifa te duñ ko fekkee ci jàkka ji. léegi nag ñu ngi laajte Cheikhu Tidiane moom lan la wax ci différence entre wirdal sa bopp ci kër ga wala ñëw ci mbooloo wasifa fa lan mooy différence bi incha allah. jërëjëf sëriñ Abdou taalibi Tidiane bu sàggande la te ku ci moytuwul di ko def bala ngaa génn àddina di nga génn ci tarixa bi ndax wasifa ci mbooloo charte la loolu la Seydina Cheikh santaane. ngant dong mooy tax nit ki wasifa ak boppam te mooy gisul ku mën a wasifaal wala mënul dem ca mbooloo laazim nag nit mën na taalibe cheikh mën na toog def laazimam moom kenn képp mais wasifa ca mbooloo ma nga koy defee ci te ku ko ci bàyyiwul a def di ko sàggane dama ni bala ngaa génn àddina di nga génn ci tariqa bi. Seydina Cheikh radiyallahu anhu ku ne xam ne mooy sëriñ si moom la ñu jox tariqa bi mu di ñu ci nàndal di ñu ci xéewale ca mbooloo ma la daan wasifa parce que loolu mooy def taalibi Tidiane bi dëgg taalibi Tidiane et encore fa la ñuy recruter ña nga xam ne ñooy ngënku tariqa bi waaye beru ci sa ruq dong bëgg lu yomb la. maa ngi dégg sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu masoon na laaj bu mel noonu Cheikhul Hajj Malik ne ko dafa mel ni que mbooloo ma na ma dégg ñuy wasifa daal seen wasifa wa dafa gaaw ba mu ëpp boo ca nekkee pour nga mën a def yenn yi est-ce que mënumaa toog rek defal ko sax mën a ko dee demal def ko ca mbooloo ma waaw. kon taalibe Tidiane nay wasifa ji ca mbooloo ma loolu mooy charte bi incha allah.